abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. Cim da nga jaay bi grand. waaw ñoo ci kawam grand. ba mi ngi dox. waaw du ñu sant rek. ak dugg quoi. ñaan victoire rek. ah. mais naka match bi grand. match bi. waaw. xanaa di ñaan yàlla ndam. waaw. yàlla nañ si yàlla may ndam. 3-0. bu yow 3-0 mën na nekk. 3-0 waaw gëm naa ne mën na nekk. parce que lu tax dëgg yàlla équipe bi wóolu naa ko. xam naa ne ñi ñuy dajal nag ay ndaanaan nag. waaye nag wóolu naa ne que mën nañ see am ndam. mais fa nga xaar classement bi fa nga xaar classement bi. classement bi nag maa ngi koy xaar 4-3-3. 4-3-3. waaw man noonu laa ko xalaatee. waaw parce que il fallait que ñu yéen ay défenseurs yu xaw a bëri quoi tuuti. voilà parce que gars yi dañuy wàcc de. voilà mais nag boo ko ragalul rek di nga si génn. incha allah yàlla nañu yàlla may ndam. wala mu ngi ko la grand. naka njaay bi grand. Ndiaye ci kawam nii rek bàyyi. ñu ngi dox est-ce que. waaw ñu ngi sant de wax dëgg yàlla. ça fait 2000 mais 1500 laa ko wax. non bii wóor na yàlla 1000 francs baaxul ñun 1000 francs lañ ko jëlee téeméer lañ ciy lekk. ma ngi jëlee lii 1000. waaye 1000 francs lañ koy jëndee di ko jaay 1500 2000 sans départ rek. ok. waaw Sénégal nag dafa war a gagné économie bi dox. comme que ñun suñ ñi nga xam ne ci kaw lañ nekk ñàkk nañ jom ñàkk jom ngoo xam ni defaluñ réew mi. na Sénégal jël coupe bi économie bi dox yëpp dox nit ñi liggéey am xaalis. Sonko 2024 mu jël réew mi Sénégal jëm kanam. waaw maa la wax ah mais Magit. ci loolu laa bëgg a wax Macky ci biir. Ndiaye maa ngoog. mais sa affaire ba cherul seet yeeg yi ba cherul. waaw waaw chaque match nag ñu yokk waaw. chaque match ñu yokk mais Sénégal yaa ngi jënd mais fa ngay xaar Sénégal yow fi toll en tant que jaaykat. non final. loolu laa bëgg fële ko Sénégal yëpp di xaar. mën na nekk. ah lu ñu loolu Sénégal équipe bu mu mënti dóor jam amul grand. final instant bi yaakaar nga ne Sénégal dina doon Angleterre quoi. loolu kenn waxatul ko. man kay final laay wax waaye kenn waxatul loolu. Cim. waaw bu wax. waaw ñu ngi nii rek au calme taxalee. donc bu ñu nee Guinée ngi ñëw Guinée yi. waaw client yaa ngi def seen achat bi quoi. mais génn na pare ah. waaw. mais seet ba cherul. waaw mooy moom commerçant yi ñoo aj prix yi quoi. Ah bon ci prix yi toll noonu xam nga ñun foofu lañ toll quoi moo tax. ba ñaata lay jar. waaw ñu koy jaay ay 8000. ah. non boo leen gaawul dama koy joxe de. waaw mais. waaw mais fooy xaar match bi yow grand. ah. fooy xaar match bi yow. gagné rek on est confiant. ah on est 12e gaynde on est confiant. gagné rek. ñaata. waaw gis naa ni 2 moom. ah waaw loolu mais day wóor na quoi. waaw incha allah. est-ce que ma ne ko loolu rek. jaajëf grand. waaw mais grand naka jaay bi grand. waaw sant yàlla bu baax bi lay. affaire yaa ngi dox. waaw kontaan rek. mais fooy xaar match bi yow. waaw gis nga mu ngi rek affaire am jàmm. ñaata. mais amigo. gagné rek. yéen moom match bi ñu koy moo leen gën a arrangé quoi Ndiaye bi ñuy jaay. victoire rek. alhamdulilah. waaw Sénégal am ndam yëpp am ndam. jëf waay féex nañ quoi. waaw gars yi commencé ak waay ay problème ñëw quoi. kontaan nañ. chef borom Gambia borom Mbour. doo gaaw. doo boy. Tricks are out now. Turam. To McDonough. And with 13 minutes plus added time to go, quite possibly game over. Yeah, Poland have done well. They got themselves in front of goal.